asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi ñuy suivre ci seen sama xalaat ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen fàttali yéen a ngi seen programme plante de la semaine plante de la semaine nag comme ni ngeen ko xamee chaque semaine day ñëw ànd ceeg professeur Ousmane Ndiaye muy borom Boga Bio di praticien nekk fële ca Kër Massar mu ñëw ak ñun am garab goo xam ne day sax fii ci réew mi mu wax ñu ay njariñ yi nga xamante ni xam na ko ci bu ko defee ñu partage ko ak askan bi kenn ku si nekk bu ko defee garab googu nga gën koo fonk nga gën koo mën a sàmm te boo ko gisatee tam mën a xam yan njariñ moo ci am parce que loo xamul njariñam doo ko protéger mais loo xam njariñam rek surtout njariñ gu mu la mën a indil direct di nga ko mën a protéger mën koo sàmm ba doo ko yàqate kon professeur ginnaaw bu ñu la bàyyee nga nuyoo dañuy ñëw ci li nga xam ne mooy garabu béer dañuy ñëw tey. salaamaaleykum wa rahmatullah Serigne Pape ñu ngi lay nuyu di la ziara di nuyu sunu mbokku internet yëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre di leen ziara ñoom it di ñaan yàlla dafa leen jàmm dafa leen tawféex. di nuyu sunu mbokk yi nga xam ne ñu ngi suivre moom ku mel ne Baye naan Aale Diop def Baye Aale chaque jour daf may woon ndeysaan ak ñeneen bari nañ. di wax ñi ngi suivre vidéo yi daal macha allah ñi nga xam ñi ngi suivre ñëpp daal. dëgg la ñu ngi leen di remercier bu baax a baax macha allah. am na defee nag ñu ngi leen di sant yéen ñëpp di leen gërëm rek képp koo xam daal yaa ngi suivre vidéo yi. liñ ciy ñaan rek mooy yàlla def ci barke. ba lu ñu fi joxe rek mu barkeel. loolu rek moo ci am solo. bu ko defee nag ñu ñëw ci garab bi ñuy wax béer nom scientifique bi mooy daa naqaree wax nag. Sclerocaria biera. Sclerocaria biera. biera comme xam naa dinañ ko bind bu ñuy dugal vidéo bu ngeen gis noonu suuf vidéo bind bi mooy bind bi feeñ noonu waaw. donc nom scientifique bi moo nekk noonu. léegi bu ko defee nag Pape bon su doon daaray fajtal nga xam ne dama fa daan joxe ay tur yàlla ak di jàngale yooyu. dama naan rek béer day faj jabet pare ci. béer waaw day faj jabet pare ci parce que loolu say xam nga man ci vidéo yi rek laa nangu di développé lu bari mais damay faral di wax ni mbaam yeex yóbbu sëf. dëgg la nga xam benn affaire mu nekk lii te mu nekk lii rek doy na. te mu wér waaw. donc bu ko defee béer boobu Pape. xam naa ne maa ngi profité comme maa ngi koy wax sànq am na ku ma wowoon keroog ni ma nañ ci def émission parce que am nañ ci projet. ñoom am nañ ci projet naa ko gën a yaatalal béer bi ko wax. bu mën ko développé. donc garab la goo xamante ni dafa bëri ay njariñ. mais li ma wax sànq rek garab la goo xamante ni day faj jabet mën nga faa yem exemple. mais nag am na ay vitamine am na vitamine A. am na vitamine B. am na B9 am na vitamine C. am na magnésium. am na potassium. am na calcium. am na sodium. am na sucre tamit. gis nga yàlla ni muy def. garab la goo xam ne am na sucre mais day faj jabet. moo tax parfois am na loo xamante ni. munoo xam dayoo ba dëgg. parce que mbir yàlla la moo ci nekk. bien sûr donc bu ko defee Pape am na doom. béer dañ koy lekk. am na doom bu neex bu am sucre nii. mais nag boo ci lekkee lu bari rek mën na indi problème. waaw amoon nañ bi nekkee daara ji amoon nañ seen béy boo xam ne ci lekkoon lu bari mu indi ko problème ba judee ko béer. doom bi dafa neex mais ba ko toppee rek. day indi jafe-jafe. mais doom boobu tamit Pape xob bi ci nekk mën nañ ko def huile. te huile boobu baax na ci savon saabu wala diw bopp. diw bopp baax na ci karaw daal. donc peut-être waaw yaakaaruma nag ni ñu ngi koy def huile comme waaw c'est-à-dire que comme huile de new bi mu fi doon wax keroog. waaw def naa yaakaaruma ne est-ce que am na ñu ko fiy def. en tout cas dinañ ko toj daal di jaay saal bi waaw moom da nga koy romb parce que am na ko doon woo naan ma wutal ma huile de new bi ma ne ko non c'est que dama doon waxtaan njariñ bi mu am. mais nag yaakaaruma ni am na ñu ko fiy jaay maanaam xam-xam la boo xam ne parfois dañuy wax ni lii nit ki mën na koo def exploité ko. di ci liggéey. foofu la ñuy waxee bu nee huile bi mais du question que am na mën na fi am na ñoo xam ne xëy na defuñu ko mais nit mën na ko créer. waaw peut-être ci GIE xanaa mu wër ci GIE yi. parce que bu def ay GIE jigéen ñoo xam ne association yooyu dañ ciy liggéey waaw. mais du nekk quantité yu bëree bëri. ay flacon rek lay nekk. voilà du nekk yenn quantité yu bëri. donc bu dee parce que yooyu day cher. sinon mu jënd saal yi defaral ko boppam. parce que saal yi dañ koy jaay moom. waaw peut-être yooyu. yoonu Thiès bi. waaw dem Louga noonu. Louga bi booy romb Tivaouane ko diggante yooyu. man dama fi gis ñu fiy jaay saalu. waaw mais pour nga am ci quantité mooy jafe. waaw ay mbuus daal dañ koy def yu ndaw di ko jaay foofu. donc pour nga defar ci ay quantité ay litres 2 litres 5 litres yooyu day xaw a doy waar.
donc bu ko defee huile bi baax na ci loolu, baax na ci saabu, baax na ci karaw karaw bopp daal maanaam cheveux ak demee noonu. donc bu ko defee doom bi tamit moom it baax na ci les maladies de la peau. la neexee nga jël ko def ko sunguf. lépp loo xamante ni dermato la rek, problème mu dermato yu demee noonu. moom baax na ci boo jëlee kii bi. doom bi def ko sunguf. doom bi ñuy lekk loolu xoox wala saal bi ñuy lekk. doom bi ñuy lekk. waaw da nga koy weer daggate weer ba mu wow. dagg weer ko ba mu wow. def ko sunguf. mais su fekkee nag bu la neexee boo mënee jël xoox bi boole ko defaale ko sunguf yëpp day baax. jël doom bi ci moom bu weer lépp rek ba mu weer ko boole ko waaw wow. parce que chair bi pour nga def ko sunguf day xaw a jafe parfois. waaw bu amul yenn matériel yi day am ndox. day naqaree woowal. day naqaree woowal parce que dafa am ndox quoi. léegi noonu kii bi mel nu mu tuddati noonu doom boobu mel. ci les maladies de la peau. reen bi tamit noonu la mel ci les maladies de la peau mooy racine bi. donc lépp loo xamante ni wàllu der la. reen bi tamit daf koy saafara. soit ñaari façon mooy am bu fekkee ci kaw la nekk nii. nga jël ko def ko sunguf. di ko ci tay di ko ci def. ou bien nga jël ko baxal ko di ko ci naan nga xam ne da koy rey ci biir. genre comme ndoxu siti daal. léegi boo ko def nit ki defee sunguf war koo diw ci yaramam. am na loo fi waxoon benn jour quoi comme am na sunguf yoo xam nga du sunguf xam nga boo tegee sa yaram mu def bañ a mën a toog. léegi nga boole ko karité. waaw pour mu nekk adhérent quoi mu mën ko téye si yaram. mooy émulsifiant bi waaw c'est-à-dire dafa am loo xam ne nag moo koy nekkal pour mu nekk pat. waaw kay pour nga mën ko jaxase pour mu mën a taxaw. mais bu dee sunguf kese boobu tey doon day deñ. waaw léegi bu ko defee nag karité boobu boo gisee ñuy defar pommade loolu la rek. waaw ngay jël vaseline ak exemple yu demee noonu. jaxase ko garab bi mën ko boole pour mu mën a toog ci kii bi. d'accord demee quoi da ca préciser ko da cay baax. comme mu ne da ngay def sunguf def ci rek boo defee moom day ab day jaaxle nan lay def sunguf def ko ci kaw yaramam diw ko si. waaw non mag ñi moom dañ ko daan tay noonu sax. daal def tooyal ko rek. ak ndox tay ko waa ak ndox. tay ko ci noonu mais science booy xoolee ci science ci wàllu chimie. wala nga defar produit pharmaceutique en général dafay am lu ñuy wax émulsifiant. émulsifiant base bi mooy yu demee noonu ay soit nga jël ay kii karité. wala benn huile végétale wala nga jël kii. vaseline ak yu demee noonu jaxase ko nga xam ne loolu da koy tax mu mën ko téye bu ko defee mu mën ci toog donc noonu lay demee quoi. vaseline moom dinaa ko noté xam naa après dañ ci waxtaan. vaseline nuru na ni man li ñu koy tudd ci wàllum médecine surtout ci wàllum cosmétique. dafa bari trop cosmétique bari na ci. su ma ko fàttewul naa ko noté. après ñu ñëw rek ci waxtaan. bari na njëriñ de. waaw vaseline. donc bu ko defee yooyu Pape da ciy baax les maladies de la peau léegi bu ñu jëlee xob bi. mooy xobu béer. baax na ci li ñu waxoon sànq mooy diabète. waaw nañ koy utiliser. boo amee xob bi. baxal ko bu fekkee xob bi direct nga am. da nga koy baxal di ko naan kaasu bi ñuy ndékkee bu fekkee diabète bi dafa yéeg. na nga jël kaas bi ñuy ndékkee matin soir. su fekkee yéegul yenn yéegi rek mën nga jël demi kaas bi. di ko naan matin soir 2 fois baax na. d'accord. la su fekkee dafay yéeg ba yéeg nga def ko 3 fois. pour mu gën a wàcc quoi. wala nga jël lu tollook 600 grammes ci xob yi. 100 grammes wala 100 grammes rek exemple nga jël 60 grammes ba 100 grammes loo ci am lu toll noonu baax na. nga jël 1 litre et demi. maanaam litre ndox ak genn wàll mooy exemple buto Evian yi exemple noonu toll te nga def ko ci dëkk infusion foofu. léegi boo ko defee nag infusion nga jël ko di ko naan noonu. tamit baax na. mooy xob yi quoi. léegi su la neexee tamit bu fekkee amoo xob yi xam naa ne bu ñu ñëwee ci xas yi dinañ ko préciser waat. mën nga jël xasu béer. parfois tamit jox ko nit ki mu koy naan. pour nga xamante ni dafa amee diabète donc noonu lay def moom it quoi. donc kii bi tamit xob yi de même que xas bi baax na ci ndoxu siti nga xam dañu amee siti. siti waaw. nga xam am na ndoxu siti mën nañ ko utiliser même procédure boobu. même procédure mën nañ ko utiliser di ko def infusion di ko naan. baxal ndox tàng def di ci def waaw. même ñi nga xamante ni tamit wax nañ ni ñi nga xam ne ñu bëgg perte de poids jigéen ñi nga xam ne ñu bëgg perte de poids. mën nañu jël xob bi tamit moom def ko infusion di ko naan. 2 fois wala 3 fois par ci journée bi. surtout nag ñi nga xam bu fekkee nag ñi nga xam ne dañoo obésité dañoo am. yenn yaram yu. ko pataa rek pataa yi. waaw loolu moo gën a waaw mën nañ ko jël di ko def 3 fois dans la journée. moom moo kii bi quoi xob bi. parce que nit mën na am yaram te du pataa. waaw. pataa mooy yaram boobu. bu ëpp waaw kay.
bu ko defee ñi am xam ne dañu amee cholestérol mauvaise cholestérol moom it mën nañ ko jël moom procédure bi bu ñu amee 60 grammes ba 100 grammes lu ñu ci am diggante boobu rek yëpp baax na baxal ko ci 1 litre d'eau et 50 maanaam litre ak genn wàll di ko naan aussi baax na ci mauvaise cholestérol moom xob bi ba tey donc d'accord léegi xob boobu lañ la waxoon ci wàllu diabète waaw léegi écorce bi bu fekkee da nga ko xooj def ko la macération xam nga waxoon nañ fi macération ci cours yi leen passé mooy que ni garab bi da nga koy jël nga xooj ko léegi yooyu bu fekkee nit ki dafa am tooke maanaam jaan màtt ko wala jiit wala yemee noonu nga xam ne dafa am des substances ci yaram poison soo koy jëlee di ko naan aussi dina bàyyi mais bu boobaa da koy jël rek di ko xooj noonu quoi xooj xas bi antibiotique la kon waaw antibiotique la am na ko doon joxe ci groupe poulet du pays bi ok doon wax ni baax na ci ginaar yi ci ginaar yi ginaar doon na waaw waxoon na ci lu bari bari waaw xas mi doon na wax baax na ci ginaar dañ koy jël xooj ko di ko jox ginaar yi voilà doon na ci wax daal lu bari bari kon antibiotique la mais loolu rek Pape gars yi mënoon nañu ko développé ñuy yar ginaar am problème waaw mënoon nañu ko développé di def ginaar yi di ko joxaale ci ndox mi te yàqul dara defe naa non da nga koy naan waaw koy naan ñun fii yu bari garab yu bari dañ koy importer te fekk peut-être mën nañ ko doon defar fii waaw voilà mais il fallait ñu def ay laboratoire de recherche yoo xam ni gouvernement bi dafa doon teg laboratoire yu mag fi def ay financement yu am solo jël ay ñu mel ni yow tradipraticien ak ay ñoo xam ni ngi ci hôpital yu mag yi nii ak professeurs yi def ay recherche ci médecine moderne boole leen pour ñuy liggéey ci garab yi ci réew mi nu ñu ciy def ay sirop wala ay yu demee noonu quoi voilà yuy fekk loolu Inde boo demee moom la ñuy def te léegi seen médecine ci nga tas na ci àdduna bi yëpp pharmacie boo dugg fekk fa garab bu jóge Inde léegi ay sous forme de sirop rek te li ma la wax rek lañ def dañoo xool garab yi fa am ñu liggéey ci ak médecine moderne fexe ba defar ci ay sirop yi faj nit ñi. non loolu bu ñu defoon Pape. parce que mos naa ci waxtaan benn choix loolu la ma mos a wax dañu ma Afrique a les meilleures plantes. wax na dëgg. Afrique a les meilleures plantes. c'est-à-dire ñun Afrique li ñu am dañ ko xamul sax. mais du plante kese même nit ñi. même ci qualité waxuma comme nit ñi gën a baax ak yooyu de. mais ci qualité nit ñi si dëgër ak yooyu. waaw nit ñi gën a wér gën a dëgër Afrique la ñu am. voilà donc gis nga mi ngi noonu. donc kon ressource naturelle yëpp Afrique la am. mi ngi Afrique la am waaw. yëpp fi am. waaw pétrole diamant or. ressource boo xalaat ci monde bi. am na beneen continent waaye am na Afrique. te am yoo am Afrique te amul fenn ci monde bi waaw. voilà loolu yàllaa ko def yàllaa ko def. mais loo am ñaare doo ko xam. waaw bu olof moo koy faral di wax bu for yombee sëgg jafe. waaw yi sori ñoom. xam nañ li nekk Afrique ñu ciy rey seen bopp. mais africains yi xëy na ci kanam mais xamaguñ ko. bu la jegee doo ko xam. démb gàmmu Fass gi maa ngi retaan benn paa ndeysaan xam nga mooy paa yooyu di sëtoo seen doom yi. waaw xam naa dañoo mayee sët bi nag. léegi bi ñu ko mayee nag mu naan yaay ji kii sama sët bi war leen ko woon a mayee ndax man rek la bëgg. nangam beneen paa bi naan kon kooku amoon nga sët bu mel noonu mu naan waaw koy loolu la jege doo ko gis rek waaye moom jege woon na ma yaa ko gisul ndax dalaa jege. de suite mooy mu demee noonu mais ça veut dire toujours noonu la li la jege doo ko gis mais boo ko perte nga koy xam. dëgg la tey boo demee li mag ñi da wax rek gis nga bépp wàll yi boo fi gis ñu koy naw. boo demee këram na ko jabar ji traité téye. non da lay jaaxal jaaxal boo basé woo ci waa këram. waa kay doo ko fonk ay doomam ak yooyu doo ko fonk. waaw nul n'est prophète chez soi. waaw ma ngoog loolu la. ngi noonu lay demee. dëgg la di noonu lay demee. bu ko defee nag bu ñu amee écorce boobu Pape. def ko décoction baxal ko. di ko naan baax na ci ñi nga xam ne dañoo amee estomac aussi. biir bi nga am xas bi. baxal ko def ko décoction di ko naan pour ñi nga xamante ni dañoo amee wàllu estomac. de même chose ñi nga xamante ne dañoo amee wàllu nerf sciatique. waaw tamit wala ñu am problème mu tànk. yuy metti wala yu demee noonu muy rhumatisme. ñu amee écorce bi wala reen bi tamit. buñ ci am rek baxal ko tamit di ko naan. baax na ci affaire nerf ak yu demee noonu. dëgg nerf waaw baax na ci affaire nerf. bu fekkee tamit en général. douleur boo xam ne ci ndigg buy metti en général. mag ñi dañuy wax ni tamit boo amee reen bi wala écorce bi surtout. soit nga boole leen ñoom ñaar sax baxal ko. di ko naan baax na ci ñi amee ndigg buy metti. nga xam ne dañ ndigg da leen a yàpp daal. boo koy naan mën na dem ba bàyyi wala dootu la sonal. bu fekkee nag yaa ngi koy naan tamit lu bari. moom écorce bi. wala xob bi. mën na nekk anti cancer. surtout cancer de sein. c'est-à-dire que anti cancer bu ñu ko waxee mooy. cancer mën na ko bañ a yàpp ki koy naan.
ki ko amul. ki ko amul waa di ko naan di ko mën na naan bañ a cancer. waaw kay cancer mën na ko bañ a prévention quoi. prévention la mais waxuñu nag ki ko am ba pare mais bu fekkee amoo ko di ko naan mën na dem ba nga xamante ni le cancer da lay denc ci yow. dëgg la. donc waxoon nañ ko tamit ci wàllu siti baax na ci wàllu siti boo amee xob bi di ko naan aussi baax na ci wàllu siti. dëgg la. ñi nga xam ne dañu amee fibrome aussi. soit fibrome soit ñu jël doom bi comme doom bi fi waxee woon sànq. xoox bi nga doon wax nag nga xam ne boo lekkee ñam bi ba pare xoox boobu. soo ko jëlee def ko sunguf. moom it baax na ci ñi nga xam ne dañu amee fibrome. ou bien nga jël écorce bi. moom it baxal ko. di ko naan baax na ci ñi nga xamante ne am na fibrome. donc parfois yooyu tamit baax na ci fibrome. ci jigéen ñi nga xam ne dañ koy da leen di faral di dal daal. les maladies de la peau waxoon nañ ko. ci sànq commencement bi. moom it bu fekkente ni mën nga am kii bi reen bi. non écorce bi laay wax. écorce bi xas bi. waxoon nañ ko ci xob yeeg yooyu yëpp baax na. kon da ngay gis ni c'est valable pour ñett yëpp. te ni baax na ci les maladies de la peau. même ci doom bi buñ ci ñëwaatee fruit bi ñu doon wax. boo ko lekkee ba pare moom it mën na nga def ko sunguf. jigéen ñi nga xam ni parce que waaw non science daal doy waar de. xam nga maa ngi wax ne baax na ci fibrome mais xoolal baax na ci tamit jigéen ñi nga xam ne dañoo taxaw. pour mën a ñàkk am doom. nga xam ne dañoo mën nga ni seen trompe moo bouché wala yu demee noonu. maanaam jigéen ci taxaw daal. te amul doom. te am nañu relation moom fibrome. waaw moo tax ma la gis nga médecine gis nga ma la yàlla ni mu jéemee. waaw nga gis nga. nga gis ni da cee efficace doom bi da koy traité waale. parfois ñi nga xam ne dañu amee maux de ventre. biir yu metti tamit ñoom bu ñuy jël doom boobu tamit yàlla mën naa dem ba saafara mais dañ koy def sunguf di ko naan. d'accord donc noonu lay demee. macha allah am na solo. waaw léegi doom bi mën na fajaale fibrome bi. doom bi mën na faj fibrome mën na faj stérilité mooy jigéen ñi taxaw. xas bi aussi mën na faj fibrome bi. donc yooyu boo ci am rek mën na la saafaraal fibrome. mais daal waaw liñ ci mën a wax daal en général. moom garab la goo xam ne man su ma doon def étude bi carrément su ma ko doon utiliser. benn objectif laa koy utiliser. muy jël xas bi. wala xob bi. pour diabète. diabète parce que dégg nga ma ngi boo dee. kon ñi diabète war nañ ci bàyyi xel parce que yaa ngi ciy insister. non baax na da cee baax parce que. boo déggee ñu la xasu béer. daf naa ñu bëri war nañ ko mën a dégg sax naan. nga gis ku feew ñu ko doon naan ku diabète ñu la dee naan xasu béer. baax na ci da koy wàcce. donc xas bi baax na ci mais xob bi baax na ci. donc non Pape li ñu am dañu ko exploité wul rek mais. am na sama xel dem ci benn waay bu commenté woon ci benn vidéo bu ñu defoon nii jox ci benn plante. mu bind ne yéen ñii nii ngeen def te gars yi topp garab yi di jàpp di dagg rek. waaw comme li nga xam ne maanaam xob yi baax na si lii reen bi baax na si lii xas bi baax na ci nangaw mu jàpp donc li ñuy wax nii moo tax nit ñi dañuy jàpp garab yi di leen dagg. waaw war na dëgg de. xam naa bàyyiwul xel ni garab yi pour nit ñi ñoo tax yàlla bind garab yi yàlla dafa bind garab yi pour ñun ñuy jëriñoo garab yi li ci am solo rek mooy ñu jëriñoo ko jëriñoo boo xam ni waa dafay am efficience quoi loo xam ni day yenu maanaa ñu koy jëriñoo ci lu baax ba pare ñuy bañ a jëriñoo ab garab faagaagal garab gi. waaw kay loolu mooy am na mën nga wut xas te doo rey garab gi waaw mën nga ut reen te doo rey garab gi mën nga xob te doo rey garab gi ça ci outil bi la dépendre. xam naa loolu rek moo jar nag jàngal ñu bari duñ ci def vidéo pour loolu laa bëggoon a wax sax loolu moo jar jàngale nag waaw def vidéo boo xam ni nan la ñuy xase garab ak nan la ñuy dagg reenu garab loolu yaakaar naa war nañ ci waxtaan waaw parce que dara jar sa xel quoi am na koo xam ni tey garab gi su ñëwee moom mën naa buddi lépp yóbbu kay dama ko gis loolu kooku yàq na garab déj te léegi mën nga ci xas ci benn partie yóbbu bàyyi fa même reen yi bu fekkee reen nga soxla mën nga bañ a dagg reen principal bi pour quelques reen bàyyi fa li ngay ñëwaat fekk mu kiyaat tey day continuer yaa ngi li nga soxla yaa ngi koy am te ma nga fa bàyyi dinañ ci def waxtaan waaw dinañ ci def waxtaan yaakaar naa Allah voilà comme ni ma la waxee vaseline bi dinañ ci def waxtaan nan la ñuy xase garab ak nan la ñuy daggee reenu garab daañu def ci vidéo boobu waaw mais tamit kii tamit Pape yaa ngi fan yële yaa ngi ma doon wax ci affaire sëy yooyu xam naa tamit yow foog ñu ci def ci vidéo parce que ñu ngi ci woo bari na trop waaw incha allah waaw waxtaane woon nañ ko ba xanaa ngay waxtaane woon mais ñi ci may woo démb li ma ci woo kenn xamul nu mu toll xam naa ni daal principal problème mu sénégalais yi la quoi wala ci àddina bi yëpp sax donc ñu war nañ ci waxtaane leeral lu bari parce que bëri na sëy yu tas ak yu demee noonu yoo xamante ni ay yooyu rek la koy waral donc te nit ñi nag am ñoo xam ne ñàkk xam rek mais buñ xamee mën na am ñu changé
waaw baax na incha allah loolu dinañ xool nañ xool dal d'accord nañ koy programme ba quoi. di ko xanaa vidéo yi kon ñu koy def muy gën a gàtt gën a xam nga gàtt vidéo ñu def ni temps yi day xaw daa day bu gudd njëkk ay vidéo 10 minutes lañ doon def maximum 15 minutes 15 minutes waaw. mais léegi day def ay vidéo 20 minutes 20 25 30 minutes waaw ñu xëy wàññi na ko comme commentaire yi ñuy def ci vidéo yi des fois waaw. waxtaanaale ñu wàññi ko wàññi ko consacré ko ci beneen vidéo waaw. boobu day jëm ci wàllu feebaru sëy yi waaw. ak sëy lu jëm daal ci wàllum sëy waaw nit ñi sëy sax du question feebaru sëy kese kese wax mais nit ñi ci boobam sax wàllum takk jabar niñ ko war a defee waaw waaw non sëy rek sëy yi ci kaw lal sax niñ dafa am ay règlement niñ ko war a defee yëpp ñu foofu laa waxtaan waxee sax waaw voilà foofu laa waxee Balaa ñu ñëw ci feebar loolu mooy indi problème yi voilà parce que sëy dafa am ay waaw ñu bëri dañ lay wax ay problème fii nangam naa ainsi de suite te duñ comprendre waaw yooyu ay problème la problème kon dinañ organiser wu dañoo bëri waaw waaw gën a gàttal vidéo yi xajal fi vidéo boobu day jëm ci wàllum sexualité incha allah loolu dina ci am solo d'accord parce que mën nañ koo jàngale bu teggi ne bu teggi ne nit ñi xam te wax ju du vulgaire waaw waaw loolu moo ci am solo rek voilà loolu loolu moo ci am solo kon xam naa vidéo bi kon ñu yemale ko foofu jërëjëf mi ngi bëgg gudd ñu bàyyi la rek nga jërëjëf waamee loo ko ñu bëgg a leen tëjee di nuyu di leen ziar rek di wax yaaba bi ñu jëlee Fass bi yëpp yàlla na ko yàlla wasaare ci Sénégal gi yëpp amiin yaa bokk rabbi amiin amiin def ko jàmm def nawet bi di waaj a ñëw yàlla def ko nawetu jàmm amiin def ko lépp daal mu nekk jàmm ci réew mi amiin yaa rabbi yàlla am na ko mën na ko sañ na ko wàññiwu ko dara nag yàlla nañu ko yàlla defal ñu bokk ñun ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah aleykum wasalaam wa rahmatullah